الله أكبر الله أكبر. waxuma yu ak yëpp yàlla bi yëpp laa wax buur lu tëye góor maanaam politicien lu ko may baax rek ci bëgg buur itam lu tëye góor rek la waaye tegu leen na ngeen ko sàmm nag delluwul ko yàlla da ngeen ko sàmm ci bëgg bopp loolu day lu sori wax doomu aadama yëpp bokk lépp ñu ngi tënku seen génn loo mën a def rek amoo li rek boo séddul yàlla rek ak loolu ci yàlla defal loolu ca may daanaka du mucc fenn ndax loolu ndax da ngay seet ci kilifa adduna nga xam ne kilifa adduna dong la li ñu attan ci faat ba ak faat ba kay ñun lañ ñoom te ñooñu ñu xam ne ay jullit yi ay mbooloo jullit loolu nga seet benn bakkan rek jullit day dem sa wala mooy loolu dana ñoom yéen waaw loolu danañ waxtaan rek laabire la waaw diine dañuy wax diine na si diine laabire rek la lii mën a wax kat li nga wax ndax yii li nga wax lépp fatuwaar la xam naa dégg naa waaw waaye damaa bëgg gën ñaan gindi ñu ci kaw ci boppam ba dañuy def ñu jógal seet loolu mooy tax lu ci njëriñ bi ca génnati rek moo tax mu nekk njëriñ moo tax mu lew moo tax mu am jàmm moo tax itam mu may jàmm lu diis la li ma lay wax waaye nañ ko bàyyi xel. yaa ngi am yaakaar si yow ci kaw mbooloo moo tax ma tëral. lii rek lañ doon ñëw ñëwoon pour dégg ñoom waaye dinañ ñëwoon jël te dinañ ci bàyyi xel dinañ ci bàyyi xel jërëjëf Mbacke am jàpp nationalisé xam naa ko jaar naa bëgg sa réew baax na sa réew jaar la sa bakkan jàng waaye nag ak réew a ngi ci ñoo xam ne ku ci indi buut ba mën cee dox ak lu may rëy lu nguur ko rëy foofa ci kaso la léegi loolu nag kenn ku ne war naa jiital boobu ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp di leen ziar ñu nuyu mbokk alquran ak sunna rek yëpp di leen ziar di ñaan subhanahu wa taala mu dañ tawfiq dafa leen ko waaye di jégalu ci sang ba tey dañuy enregistré di ko dindiwaat tax dafa may ñuy jaabante di ñu dog vidéo bi nag xam ne moom lañ bokk àndaale dañ ciy amoon ay taxaw seetlu comme ni ñuy amee faral am taxaw seetlu ci ay vidéo yoo xam ne dafay faral di wàcc tey nag ki ci wax loolu sëriñ la jiite mbooloo mu wax ci vidéo bi la mu solo ndax muy gën a motivé mooy def ak diinu nasiha mooy lii di diine moom li ko lal mooy laayante biir nag amul xajj ak seen moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu tuddee ak diinu nasiha dafa tudd ñëpp mooy ñu mu tudd nit bu nekk ci jullit ñi mënut a génn ci ñoom moo xam dañ ko tuddee kilifa diine moo xam dañ ko tuddee kilifa aada moo xam dañ ko tuddee kilifa àdduna moo xam dañ ko jàppee ab baadoola boo xam ne fu ñu toll dañ ko war a yilif ñëpp la nga xam ne mooy li dox seen diggante mooy ñuy laayante biir looloo tax nag kon tey ci vidéo bi ñu am ay laayante biir yu jëm ci moom jëmaat tamit ñi nga xam ne ñooy déglu beneen bi taxaw seetlu boo xam ne am nañ ko d'une manière générale ci
Sénégal yi d'une manière générale ni ñuy doxale ak immigration sélective bi nga xam ne maa ngi koy tudd lu bare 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 te mu nekk loo xam ne dafa gangréné doxalinu réew mi dinaa ci ñëw lan laa tuddee immigration sélective donte wax naa ko ci ay audio yu bari waaye dañu fay wax naan ma taqarrar qarrar soo bi naan la répétition est pédagogique taxaw seetlu bi ñu njëkk am jëm ci sëñ bi ci ñaari mbir lay dellu ci wàllu li nga xam ne mooy xam-xam mooy al ilm ak amal ndax ñaari mbir yi la yàlla subhanahu wa taala boole di tagg mooy xam-xam boo xam ne dafay lalu tamit ci jëf nit ki la muy wax dafa war a dëppook la nga xam ne moom la jëf nit ki su jëfee te xamut lislaam ngàññi ko su xamee te jëfut lislaam ngàññi ko moom la ñu yàlla sondar yoon boobu mooy yoon bu réer moom yàlla di ñaanloo san ñu koy ñaanloo fu ñu toll ci al-Fatiha ihdina sirata al mustaqim ngir ñu jubal jëm ci yoonu jub bi yoon bu jub boobu la wuteeg moom mooy lan mooy ñi nga xam ne ghayril maghdubi alayhim ihdina sirata al mustaqim sirata alladina an'amta alayhim mooy yoonu xam-xam bi nga xam ne dafa aju ci xam-xam ak jëf yoon bu wuteeg moom mooy yoonu ñi nga xam ne dañoo xam ba pare lañu xam jëfewuñu ko ak ñi nga xam ne dañuy jëf sa waay li ñuy jëf duñ ko teg ci li nga xam ne mooy xam-xam ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan amul ab yonent bi yàlla yónni lu dut ne dina am ci aw xeetam ay xawaari yoon ay nit ñoo dañ koy jàppale di ko dimbali di topp sunnaam di ca ngoy di ca woote waaye yonent yooyu saay bu ñu fàddoo rek aw diir dina am ak ñu leen wuutu ñooñu leen wuutu nag ñoom la ñuy def mooy seen melokaan mooy dañuy def loo xam ne kenn du leen ko digal di wax loo xam ne duñ koy jëf Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñu ku leen fekke bis boo taxaw jàmbal ak ñoom ci sa loxo kooku aw jullit la jàmbal ak ñoom ci sa làmmiñ aw jullit la ku jàmbal ak ñoom ci sa xol kooku aw jullit la loolu mooy yu gën a tuuti dafay ci wax ji li jiitu mooy ci wetu xam-xam mooy jëmmi sharia dafa ñëw daal di jëru bàkkaar daal di cay toftal ab waid ab mbugal wala ab xuppe loolu tekkut ne bàkkaar woo ku ko def rek soo deewee da ngay dem safara te li nga xam ne moom mooy rey nit nga fekk dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag rey nit daal di koy teg ci tayeef dafa bokk ci bàkkaar yi nga xam ne alxuraan dafa ñu daal ci xuppe ne ku ko def di nga def da ngay dugg safara am fa diir bu yàgg waaye ahlu sunna wutewu ñu ci ne ku rey nit te rey ba nekkut loo xam ne nga koo daganal aw jullit nga te jullit bi nga xam ne moom moo def aw bakkaar bu mag boobu nga xam ne def na ko te ñu daal di ko ci xupp moo xam dañ ne ko soo ko defee dem safara wala soo ko defee mbugal yàlla te ko sa kaw su defalee yàlla nangam ahlu sunna dëpp nañ ci ne nit ki su fekkee ne daa faatu ci bakkaar woowu mu ngi ci ñaari mbir yi mën naa dem imma yàlla subhanahu wa taala di koy jéggalu bakkaar wa mooy wa taxta mashiatillah mën naa dem yàlla jéggal ko bakkaar wa dugal ko àjjana du jaar safara waaye mën naa dem it yàlla su fekkee ne yàlla subhanahu wa taala jéggalu ko su condition yi nga xam ne mooy tax nit dem safara réunir ci moom maanaam dàqu mooy ay jëf yu baaxam su gënee féetee suuf jëfam yu bon kon yàlla daal di koy mën na koo dugal safara waaye dañuy dëppoo ci ne du sax safara kon jëm yi daal ne képp koo xam ne def nga wu safara def nga bàkkaar nangam xam nga bàkkaar la soo deewee rek safara nga jëm loolu nekkul xam-xam loolu wérut kon dañ ko soo deewee ci tuuboo lu ma bi jiitu su fekkee dafa tuub képp ku tuub ci bàkkaar
at-taa'ib min ad-dambi kaman laa danba lahu ku tuub yàlla sonn ta jéggal la donte ki nga xam ne moo rey nit dina ko desee li nga xam ni moom mooy ka mu rey ak i mbokkam baal gën ko ñàkk ko baal loolu bakkaar googu mën naa des waaye su ko faatoo tamit yàlla sonn taal mën na koo jéggal ndax yàlla sonn taal am na leen ñu doxalit ñu mel noonu waaye jëmmi nit ki su faatoo ci bakkaar bii nii dee na dem na safara soo dee dem safara mbiri du loolu mbiru du ay daanu du ay ndigal diine ji ak xam-xam ni koy teg déedéet te waruñoo ban ak kenn rawat ab kilifa ko xam ne dañuy jàpp woo xam ne lu mu wax noonu la muy ñëw di wàcc charia ñu koy seetaan noonu kon jëmmi ku daal di dee dem safara wala ku rey nit soo demee dem safara ay dee safara yàlla dem safara te loolu wérut ci loolu du xam-xam kooku dem nañ ko yàlla xuppee ne la aw mbugal bis boo tuubut ci loolu ba dee ca xamal ne yaa ngi ci risque yàlla sontaane duma la ngir bàkkaar woowu loolu lañu tuddee alwaxiid moo tax am ñoo xam ne dañoo wàcc yoon ci yoon woowu ñu tuddee alwaxiidiyya mooy almu'tazila wal xawaari ñu topp seen yoon ba bëroo xam bindi téye sa leer seen yoon woowu wan ne yoon la waxoon yoonu bon la am ñeneen ñoo xam ne te beneen wet ga la ñu réere mooy rawaadiya nga xam ne ñoom nañuy jàppee ne képp ku ñu xupp safara soo defee moom safara nga jëm soo ko defee bàkkaar woowu ñoom nan lañ jàppee ne képp ku ñu bëggalee àjjana wala aw gërëmu borom bi ci aw tuyaaba boo def soo deewee loolu rek xaw nga daal dem àjjana muy almurjiya kon loolu mooy bi jiitu ci mbir mi mooy jëmmi nit ki su reyee nit rek su defee rek safara jëm loolu nekkul loo xam ne wér na ci côté xam-xam beneen mbir bi mooy foo ñuy tàqale tamit mooy ci wàllu rey borom xam ne dañuy tàqale mbir yu bari mooy dañuy tàqale rey boo xam ne dañ ko teg ci tayeef rey boo xam ne mooy qatul amd wala boo xam ne shibul hamd la fa nduróog tayeef nekkul tayeef ak rey boo xam ne ci njuumte la am beneen sax bu ñu tàqale mooy rey boo xam ne mubashara koo xam ne dafa jàppale loolu yëpp bu noo ñëw doxañ ko ci benn wax rek wax na di ci mbiru mel nii ne soo defee rek yaa nga safara waaye loolu yëpp dafa am na koo féete kaw loo xam ne nag moom kenn du ci werante mooy lii du bokkaale moom ku ko deewaate safar nga jëm te yàlla sontal di ko jégal inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha yàlla subhanahu wa taala du bal mukk ñu koy bokkaale waaye nag lu weesu bokkaale moom yàlla subhanahu wa taala mën na ko bal ku ko neex loolu moo tënk masala bii nii mooy ki nga xam ne moom moo deewaale bokkaale yàlla du ko jégal su deewee bokkaale moom safara la jëm keneen ku dut loolu yàlla sontal mën na koo jégal li yéeme nag mooy ba sëñ bi insisté ci lii ba pare ci jotaay boobu noonu ak bokkaal dafa jóg xam ne kon mbir mi xam-xam des na mooy mbir yi nga xam ne mooy cosaan li ci islaam li moom xamuñu wala bokk xam nañ ko daal di koy baate gi nale te sëñ bii nii di wax moom tamit ay baati bokkaale dafay jóge ci moom di bawoo ci moom ay nit di ko ci topp di ko tasaare te mosuñoo dégg fu mu ko tuubee kon la gënoon a yàlla su fekkoon ne dëkk la boo xam ne dañuy doxee jëluñ seeni bopp jiital ko teg seeni tànk ca kaw mooy doxewuñu bopp kon la gënoon a yàlla mooy taxaw di nasiha suñ biir ba mu dellu ci loolu balaa sax kenn di dem di doog a moom mu lay yedd dafa aqidu shay la yoqtee li ëpp solo li gën a garaaw li gën a rëy li gën a bon ci réew féete lépp mooy lan mooy bokkaale fitnatu ashaddu min al-qatl fitna ko am borom ne mooy shirk moo féetee kaw li nga xam mooy rey te li nga xam ne mooy bokkaale googu ci lañ ko doon insister lool ci jotaay yu mel nii ba ñu leeral ko ci bopp nit ci ba ñu xam ne lu ko jafaatu moom dem safara moom ñu doog a xool la nga xam ne moom moo ca des ànd ak ne tamit ci côté xam-xam ku nga xam ne dafa woote aw mbir ci mbir ma
ngir daal di cee am ay mbir yoo xam ne xew na ca te moom nekkul noonu jubluwaayam kooku ci xam-xam tamit neneen lañuy jàngatee mbir ya ndax moom dañu war moo rey ndax beneen mbir la moo xam ci nguur gi la wala ci ñeneen ña loolu di ñu yóbbu ci côté bi nga xam mooy nag jëf ji nag fekkee ne sëñ bi kon moom doonte sax dafa jàppale kon moom képp ku wootewu mbir te nekk doon sa jubluwaay am lu ca fekk ay dee yowee responsable bi yow tamit da ngaa rey nit kon am nañ ay laaj yu ñu ko bëgg a laaj laaj yi ñu ko bëgg a laaj mooy ndax kon ñiy dee ci jëm ci màggalu Tuuba nga xam ne chaque année ay nit yu bari dee ci te ca lan leen di woo nekkut lu yàlla digle nekkut lu yonentam digle aqall shay liñ mën a wax ci mbir boobu mooy ay mbir la woon jullit dañ cee yorente dinañ di woo jëmale leen ci loo xam ne ñamuy jariñ du ñay dem ndaxte ni ñu ko yàgg waxee xew-xew yooyu noonu doo fa gis nit mu jóge fa bàyyi na fa laaj mu dem foofu ba ñëw ne la jànge naa fa sama diine gën koo xam nit du fa jóge mukk ba ne la gën naa fa xamee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit du fa jóge mukk ba ne sama gëm gën na fa yokk amut dañ fa jóge ñëpp la ñuy wax lekk nañ naan nañ waaye li gën a sax te yées mooy ñu bari dañ fay jóge bokkaale jën ci diine nga dañ fay dem di bokkaale di ñaan ay ñu tëdd di tawaaf ci qubur waaw ku wootee xew-xew bu mel noonu nga xam ne yàlla digalu ko yeneen digalu bal sax soo ko nattee ci digalu yàlla ak yoon day gis mu tere ko nga koy woote foo toll ay nit di ca dee di ca faatu ndax kooku tamit su dee moom mën nañu wax ne yow yaay responsable dafa dem safara ndaxte chance yi nga xam ne moo am ci nit ñi dee suñuy dem Touba moo ëpp fuuf chance su manifestation ay nit dee ci manifestation mën na am ba pare su fekkee ne policiers yi ñëwuñu sànni kenn lacrymogène ñëwuñu kenn dóor kenn mën na am ba pare kenn du dee donte ñun niñ gis manifestation mooy nekkul lu daga charan nekkul yoon boo xam ne mooy yoonu taxyir munkar nekkul yoon boo xam ne lu yoon l'islam digle ku ko mënti dagana tamit soo toppee yoo xam ñu gis ay tanaaqudaat yu bari ñu gis wàcc buy wàcc lu bari ci charia waaye loolu tax ñoo jóg tey te boroo xam ñoom mooy boroo xam jamono ji wala boo xam ñoom ñu nekk ci jamono ji xaw nañoo dëppoo ci seenu kàddu ci xaraamal googu te xam ne ni lii du yoonu charia waaye ñun loolu tax ñu mais fekkee ne dañ jël lekk mooy ci logique gu sëñ bi mooy ku wootewu mbir boobu noonu dem ba ay bakkan daal ci rot ka ko woote wala ñooñu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy responsable bi waaw kon ñi nga xam ne ñooy woote loo xam ne nag yàlla ko yónni tam diglewuñu ko te seen i intérêt bopp la nekkul sa intérêt réew ñoom ñoo ciy ëbbale ay nit di ca faatu te ñu xam ne saa ñu wati nit faatu ñu kon di ko woote ndax ñu suñ dewee dem nañ sa war a wala laaj la gis nañ fii aw li nga xam ne moom mooy li ñuy tuddee la pandémie Covid-19 bu mu xewee gis nañ fii ñi nga xam ne ñoom ñooy borom xam ñoom seen xam-xam fa nag jëm ci mbir moomu daal di digle tere daal di digal nguur nga xam ne lépp luy dajaloo day yokk li nga xam ne mbas bi te mën naa faat ay bakkanu nit ñoom ñii ñu bañ lànk daal di organiser loo xam ne nekkatul aqallu shay la ñuy wax rek mooy lu ñu ciblé nekkut lu ñu wax fan lu ñu fekkoon ne sax dañu koy nangu noonu lu ñu yoonal lay doon waaye du doon loo xam ne waajib la lu war la malgré loolu ñu daal di braver la nga xam ne mu la scientifique yooyu wax bal sax ñoom ñenn ci ñoom taxaw ab porte parole am taxaw ne sax seen bakkan mën nañ fee ñàkk ñoom foofu ay nit waaye nit ñoom suñ demoon ba faatu ci loolu déjà ndax ñi leen woo organisé la ndax ñoom dañuy dem safara loolu tam na fekk ñu jëra taxaw sa la suñ delloo ci histoire gis nañ ne ba tubaab yi nga xam ne France bañ leen occupé seenu dëkk noot leen am na ay sëriñ yoo xam ne moom maamum ci la bokk ay taalibeem yu bari jënd leen doomi jàmbur ba ko tubaab bi laajee yóbbu leen ñu dem faatu fa xataa taalibeem bi gën a mag taawam kenn naan mooy Baabul Muridiin ki nga xam ne moom su fekkuloon moom sëñ bi réer kañ jël tuddee ko sóoróol wa moom taawam fa la faatoo ñooñu nga xam ne ñoo def defar dëkkub jàmbur ba ay yéesar daal leen di rey ndax kon ñooñu
mën nañoo jàpp ne kaleen ray mooy kaleen fa yóbbu la chèque loolu tamit lu jara question bi nga xam ne jën cee taxaw seetlu ndaxte digle sangaay da ngay sangu ba pare mais mbir bi mu gën a jaaxal ci lépp nag mooy seen bii di wax kii di bécce cuun nga xam ne lu du bokkaale def na ko fi ba tey asaru bokkaale yooyu ba tey mi ngi fi ay nit di ko dekkal di ko continuer ba tey fii la ay taalibim ray nit te enquête bi yëpp la mu wane mooy ne moom moo nekk ci ginnaaw ray ba bañ tëj ko ci kaso sax ba bañ ko condamné ci ginnaaw gi la faatu ba muy faatu mu ngi am condamnation ci moom ay doomu jàmbur ay jullit wala ñun askan ci islam na rey ba mu faatoo kii nga xam ne tey moo taxaw sëñ bi taxaw di wax ne rey ni dafa garaaw lool ba ko def daal dem safara gis ñu fu mu ko woowee yedd ko gis ñu fu mu demee déclaration naqaru loolu waaye bal ba koo ko fàttoo daf koo yëkkati mooy fexe ba nañ ñëw daal koy suul ci suuf leen jàpp ne mooy seen suuf nga xam ne dafa tedd atamuruna an-naasa bil birri wa tansawna anfusakum ndax lii nekkut digle sa ngay fàtte suñ bopp wala ndax kon mbir mi daal leneen lu nekk ci ginnaaw loo xam ne nekkut jëmmi problème mu rey nit wala sharia yitteel la su nekkul leneen mu nekk ci ginnaaw ay ñaata nit lañu recevoir foofu noonu moom saalam boobu ñoo xam ne su fekkee ne moom ni mu jëlee masala bi nii la seeni deret seen ndox dafa takk rëpp ak deret te mosuñu gis yedd yu mel nii mosuñu gis wax ju mel nii ndax lii kon li ko dal mooy islam man li may déranger ci mbir rek man damay faral di wax mooy sama gisin ci yoon bi mooy ku nekk ci wàllu àdduna si àdduna boolewoo ci diine mën naa ci am gisin de mais su di nekk ci yow waaye rek bu ko jël mbir bi def ko ci turu diine dafa war a taxaw nag parce que diine moom kenn du ko foofu exemple yi bari na suñ ko doon topp tey fii ni duñ fi jóge moo dama ne mbir yi mel ni su ñëwee nit ki dafa war a toog xalaat ay taxu seetlu yu bari ko lan moo waral lii moo waral yedd gu mel nii la ma waral dunku rek lépp doon charia lépp doon yàlla te kii di wax ni moom taxaw na fii def ay menaces yu doy waar yoo xam ne mën na yóbbu ci rey nit ci ay nit ñoom dañoo wuteeg moom kese cew gisin cew dëkk boo xam ne jàpp na dëkkam la mooy dëkk moom loo xam ne kenn musoon fenn aw dëkku lu mu ñu ne titre foncier la nit ñëw jënd këram am këram tabax nga ne yaa ko mu ñàkk sa moom loo xam ne tooñ ko xam ne kenn amul fu mu toll Sénégal ñu seetaan ko nangu ko mu taxaw menacé ñooñu menacé yi mën naa yóbbu ci rey donte ñu naan kenn rey waaye dañ leen dóor wala ba dañ tëj seen kër boog ne leen tëj seen kër kooku soo ñëwee bëgg a tëj këram nag ña nga yónni daal taxaw mu taxaw ne man du ma kenn tëj sama kër ay bokkam ñoo taxaw loolu rey mën na ko am lu incitation ci meurtre gën a koo rëy ci lan rek kii dafa wuteeg yow li nga xam ne mooy parce que ñi nga xam ne ñoo jug di xeex ne dañuy xeex seen réew sax dañuy xeex seen alal dañuy xeex ñooñu sax mën ngaa xaw a comprendre ñoo tax ne ki nga xam ne moom lenn rek la mooy ñii dëkk bii nii moomoo ko lenn sa kër nga moom ak sa kër peut-être ñu la gëm waaye këru jàmm moomoo ko nga digal ay nit pour ñu da nga ne suñu bàyyi wut nañ dem ñu toj ko da kooku mën naa taxaw di joxe li nga xam ne moom mooy aw nasiha ab laay biir ci ne bu ñu rey nit parce que ne lu jar a taxaw seetlu la képp kuy topp li nga xam ne mooy xaw Sénégal rawat na su koor gi ñëwee ak ñi nga xam ne ñooy waraatikat yi li nga xam ne bokk nga ci waraatikat yi nga xam ne wala kuréelkat yi nga xam ne ñoo gën a beew gën a nekk ci réer gën a tasaare bokkaar yi ci Sénégal muy Gana Messere su waxee ba pare ñëpp yi daal di booloo jël seen loxo taf seen gémmiñ ni kii moo ñu may yàlla kii moo mën a bokkaale kii moo mën a sos ñëpp rek xatta ci murid ñu bari
ci ahlu sunna ci tijaan yi ci ñëpp xataa ñi nga xam ne bokk ci fet ñëpp ay dëppoo ci ne kii li wax ëpp na rëy na ba mu demee ba ñëpp xëyandoo attaqué ko sëñ bii tey nii di yeddaate moo ko recevoir gën koo encouragé te kooku la muy wax waxuma dee dem safara sax waaye su ma safara moo lay jël si kon léegi nag moo waral donc rek ki nga xam ne mooy encouragé bokkaalekat yi suñ ñëwee mu encouragé du yedd nasiha amuma bal sooykat yi fecckat yi mandkat yi ñëpp suñ ñëwee bal tax di kattu teg nga xam ne rey nit mu yëkkati leen suñ faatoo wane seen que nangu seen taari bi tey ni ñu xëyee rek mu doon ki nga xam ne mooy nasiha waaye moom rek du responsable bi mooy naafeq yi nga xam ne si ñoo naafeq nag waxuñu nit ñooy naafeq lañ mais nit ki mën na am ak nifaaq bu nekk ci moom waaye taxul mu doon naafeq ñun sori nañ di yéefarloo nit ñi daa nga amul naafeq te am ni ñu gën a jege sax lii di hypocrisie di français di wax de français hypocrisie wute nag lii mooy nifaaq mooy naafeq gi am ci population sénégalaise te léegi nit ñi dañoo am doxalin mooy lan mooy dañoo am doxalin ne dañoo bëgg population bi ànd ak ñoom te population bi ci ay tappale lañ nekk ndax li waral ay nit di ñëw di négocier ku ñu mel nii ak ñuy doxalee nii te mbiri leer nañ ci képp ku bëgg mu leer sa bopp leer na li ko waral mooy parce que population ñoo bëgg lii ci tappale gi leen yar lañ bëgg léegi nit ku seet nag pour population daal lay bëgg daal tey faw rek nga daal di am doxalu mel nii te dañu tàmbalee ci nga xam ne ñoom ñooy li ñuy tuddee borom it am na ku fi toog keroog ku mën a rodd fii keroog te du ma tudd turam dama jàpp ko singali fii la taxaw toog ku mel nii mu ne borom xam-xam bu mag la wala boog jàng la di ko tagg di ko gërëm su ñu amee problème mu ne am problème ngóor jigéen am problème nangam daal dem yaa daal di yëmbari lappari dem yóbbu ne sëñ bi macha allah mu nuyu leen koo xam ne bokkaale lay wootee bokkaale lay dëgëral nit ñi kooku su fekkee ne nag ñooñu tuddee ñuy tuddee borom xam-xam tuddee ñooy ay nitu dëgg te loolu nitu dëgg te te nitu dëgg da ngay doo am éducation sélective da ngay wax dëgg gi te da ngay tàmbale te fa nga war a tàmbalee képp kuy xeex dëgg fa nga war a tàmbalee mooy ñi nga xam ne ñooy immatul kufur da nga xam ne ñooy dëgëral kéefër ci kaw su fa ngay tàmbalee ci foofu ngay tàmbalee fa ngay yem a fekkee ne ñoom ñuy woyee ne ñoom ñooy borom xam-xam yu mag gi Sénégal léegi ñoom ñoo ñuy wax dëgg ñoo ñuy ñeme ñoo ñooy ñëw taxaw di tagg ñii di dem seeni kanam di wone ak toroxlu waaw su fekkee ay nitu àdduna ñoo ko def pourquoi nit ñi jug di sonal nit ñi di takkal nit ñi gis naa ñu bari ñu jug di takkal nit ñi di naqarlu mbir yu mel nii à chaque année loolu nit war a mën naqaru ku ko mën def waaye même personnes yi ñooy ñëw di taxaw di taggal koo xam ne day taxaw ab borom xam-xam boo xam ne dafay taxaw di wax ne kii moom ab borom di ko tagg dañuy dem di toroxlu ci moom di leen seedeel nay nit ñi ay kilifa lañ waaye léegi pourquoi nag léegi su nitu àdduna yi demee daal toog ñu ñëw taxaw ne dañuy indi ñëw gis nga indignation da ngay def indi ñëw ci lépp wala nga toog noppi noppal nit ñi noppal sa bopp soo mënta wax ci lépp soo mënta leeral dëgg dafa am loo xam ne da nga bañ a fekk la ca mun nga ci yàlla mun na la ko may laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha dañ say mën nga ragal loru nit mu baaraat may nan la ko nga def ko nga toog noppi waaye nag kenn may la mu daaxal te mun naa bokk ci mu daaxal nag nga fekk loo xam ne mooy ponkalu mbir mi doo ko wax da nga ko fay bàyyi fekk lu ndaw la nga koy tudd loolu moo mun na gën a mun na fiite kaw fuuf gën a dangereux ñëw sax daan na mbir ba baax na ndaxte li ngay def ci xelu nit ñi mooy lii moom dara nekku ca li ndaw lii mooy lu rëy li te ñuy nekk fii di wax ñëpp di yambare di leem ñëpp da ngay gis moo xam ñuy wax ci wàll ñoom ñëpp da ngay gis ne lañuy suñ du laal fii dañ koy tagg fii la benn waay bu sant Jaay Omar Jaay taxaw ne kii moo war a doon xaw ma lan di sekk ay yëfu naafeq yoo xam ne fi tappale yoo xam ne mu ko def xalifa di sekk wala nga def Sénégal mu diriger ko ci lan la koy def ci kufóor
ci kéefër ndaxte loo mënti ŋaañ ki nga xam moo toog tey daan ne yow wala yéen a yaakaar ak laa xam dañ ko ŋaañ ki nga xam moo ko nangul ndaxte li tam wax ko dafa xam ne loolu mooy gëm-gëmam mooy pas-pasam pourtant nag ñooñu nga xam ne ñooy taxaw di yëkkati ñii naan ñooy sunu kilifa yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy responsable ànd population parce que ñooñu tam dañoo xam ne population bi mbir yi nii bëgguñu nit laal ko dañoo bëgg lu ko yëkkati ñu war yàlla war yonent bi war nit ñi nañu bàyyi tappale te dellu ci yàlla ko yonentam di wax nit ñi dëgg wax nit ñi dëgg gi nga xam ne moom la yàlla sonn bëgg te bañ cee seet nag kenn ku ñu gërëm wala kenn ku ñu bëgg ne Sénégal gépp boole bañ la ñëpp di la xeex waaye saxel ba rek la nga wax nekk dëgg mais tam lu bon lu yàgg Sénégal mooy démagogie mooy nit ñi dañuy wax léegi pour population bi daal lay tàcc ñoom ñi lay tàcc mooy ñoo xam ne xamuñu seen diine leen neex lañu xam nga fekk leen ca nda bëgg siiw nda bëgg ñu xam la nda bëgg jàpp ay mbir yoo xam ne mbir yu ndaw la di ca sonal nit ñi waaye ponkalu mbir yi xam moo waral mbir yi doo ca nga noppi ca sooy nit ñëwee sax di dénoncé ñooñu wan ne ñii ni yoon bi ñu jaar yoon bu baaxut la nga daal di taxaw jàmbal ak ñoom tey su mbir yu ñëwee amee nga taxaw da ngay jooy te yow yaay responsable lu gën a mag te lii ñëpp nag ci lañ ndax mbir rek du xëy rek ni këtt na jon dafa am fu muy jaar kii yoon bi mu jiitee ci at yi weesu yàlla sontal daf leen a wan boppam ci mbir yu bari waaye nit ñi lànk bañ nga duñ ko gis ñoom ñu continuer di gën a ferteelu ci lañ nekk ndëj ñi continuer di gën a yambar ñoom moo tax ñu xam ne askan bopp sax ci sunna nag na doon jaay ñoom am doole yoo xam ne ñooy fal ñooy fol yàlla xamal leen falu leen fol leen njël seenu candidat boo xam ne dafa leen utiliser wala boog muhim ñëw faxe yuuxu ci àdduna bi diw nangam yàlla sonta la ñëw def ñu daal di koy dóor metti nga ñëw dara yàlla xamal leen faloo leen falu leen ñu daal di waaye di ñu bëgg a tarafe def seen jàkka joo xam ne amut njëriñ ndax jàkka Dakar amut benn lu muy symbolise comme victoire njël ko def comme victoire bu rëy victoire ka jàkka ji sëñ bi ba mu ñëwee Dakar nangam loo xam ne tegul ci dara ci sooy xalaat tegul ci lenn nit ñi ñëw ñëpp waaye di yamba yu bari waaw yëkkati ko réer ngir rattraper loolu ñu faj yàlla bi continué di leen weer ci seeni kàddu di feeñal seeni jëm yi la xam ne xawul nit ñi gëm ñoom ñu ko ni gën a féttalu nag problème yi am fi fan yi ñu fexe ba récupérer ko mais li ko waral lépp mooy nit ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal dañuy indi ñëw ñoom ñëpp nag koo ci jël muy daal day indi ñëw su ñëwee ba ci sëñ bi war a wax dëgg ne waaw sëñ ñi nangam su ñëwee doo tudd Baay Faal yi dañuy indi ñëw di ko dañuy indi ñëw ci ngóor jigéen dañuy indi ñëw ci ñi nga xam ne ñooy def lu bon la fekk loolu lu jar indi ñëw lu bon la waaye duñu indi ñëw ci Baay Faal loolu gën a bon indi ñëw ko du julli kii bokk na ci taw fii daal ne julle ko woon nit ki mën nañ ko wàcceel ka nga xam moo leen ngóor jigéen te woot ne diine la mun na doonu jullit waaye ku taxaw ne man julli dañ ma ko wàcceel ak ka la ko wàcceel yooyu ñëpp ay yéefar ngeen ci doo xam ne duñ ci werante nga taxaw di indi ñëw da ngay défendre diine non ñooñu doo leen tuddoo xeet kooku doo ko tudd kooku mu ku baax la dana tappale nag fekk dañuy dugg di indi ñëw nekk ci activité wax li ñu war a njëkk a wax mooy ay bàmmeelam dañuy dem di ko wër di ko tawaaf non naqarul kenn dañuy taxaw noppi ko yenn saa yi nga gis ñu yagar dem toog di wër ñu ne la bul tudd ñàngam ay boroom xam-xam la dañoo def ci sunna xew-xew boo xam ne bokkaale moo fay tax dañuy dem taxaw
ñi nga xam ne tey ñooy taxaw di naqarlu lii ñoom ñoo lay défendre ak ñooñu soo tuddoon ñooñu nga xam ne dañuy jëm mbargambar di lappar su màggal amee ñu dem di jàppale nit ñi bokkaale ci bida soo ñëwee tudd la ñu ne bu leen tudd sunna ay mag lañ dañoo bijjaaw ci sunna dañoo def nangam ak nangam bu leen tudd waaw pare nag suuf ak ñu tudd àdduna koo xam ne ci àdduna moo ko taxaw jóg ñëwee taxaw foofu nga taxaw da ngay indi ñëw dafa loolu naqari fii dañ toll fii ci nii la dëkk bi di doxee mooy dañoo jël bopp jiital di doxee bopp juutu di wéy di dem foog ne dañ dem fenn jël dëgg jaxase ko neen jël neen jaxase ko dëgg ala kulli xaal dama gis ne wax jii ñu wax fii nii am na yeneen mbir yu ko lal yoo xam ne man nekkul sama jubluwaay ci sama woote yu weesu li tax tey nit ñi jóg di wax rek di wax loolu am nañ ci gisin maanaam ci njàppee ne am na nécessité nañ ci ñëw waaye am na lu ëpp solo li fi nit ñi di taxaw di wax yëpp mooy Sénégal ci tappale lay dox te tappale googu nit ñi parewuñu pour mu jóge fi te ñi ko fi war a jëlee parewuñu pour nit ñi daal di leen di mere loolu mooy mbir mi dañoo pare pour nit ñi daal di ànd ak ñoom te nekkut nag kon ci ñu sagam ñi nga xam ne ñooy woote ci diine nga xam ne ñoom kenn da doon voté la ñi nga sagam ñi nga xam ne ñooy woote ci diine ñoo parewut nit ñi mere leen waaye nag koo xam ne rek ci àdduna lay woote te nit ñi koy fal waaye su parewut nit ñi mere ko mu koy defal yenn wax dëgg yàlla bu mu bett kenn na di lay doxe amut kenn koy gis bu taxaw foo xam dafa pare bu wax dëgg gi de A à Z yow muñ sa si bañ wax dëgg gi A à Z ba day fekk neen caaxaan ñu jël ko daal di koy baaxal ala kulli xal lii laa bëggoon na commentaire ci vidéo bi nga xam ne wàcce na ko fii ñu yàlla subhanahu wa taala boot ñu dëgg bu xam ne mooy dëgg may ñu ak oyof ñu ko topp moom ñooy caaxaan bi xam ne mooy caaxaan moom moo seet ñu ci rëy ba ñu mën koo mën. Salaamaaleykum wa rahmatullah